jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek am na ñaaru faiblesse en tant que premier ministre mu mel ni rek amul doole ndaxte nag ba naga ni bu fekkee ne rek moom mi ngi yëkkati ay kàddoom en tant que premier ministre bu Sénégal di wax nag ci lu ñeel pouvoir présidentiel yi ñenn ñi dañoo daal di gis ne rek kii di Ousmane Sonko nag moom moo doon gérer lii di affaire interne yi ci naka noonu président Bassirou Diomaye Faye doon occupé nag wàllum diplomatie waaye nag li leer ba leer rek moo di sortie bu mujj bi nga xamante ne rek jot na ko def laaj bañ ca samp moo di ne kii di Ousmane Sonko ndax am na doole comme nañu ko foogee woon wala nag moom si jëmi boppam rek en tant que premier ministre ndax nekk na ab premier ministre bu fiable wala sax premier ministre boo xamante ne rek bu faible la nekk laaj bi nga xamante ne daal nañu koy samp moom nag en tant que doomu aadama ak lu mu jot a dund yëpp ci atum 2021 jàpp 2024 yaakaaroon na nag kii di Ousmane Sonko nag waroon na am capacité ngir nag mën a moytu attaques yi nga xamante ne rek ay adversaire am ñu ngi koy attaqué jëm ci wàllum politique waaye boo ko dégloo ak na mu waxee moom leader parti Pastef dañoo daal di gis ne rek moom ci jëmi boppam daal dafa ragal ku ko song lool te nag ba naga ni Pastef ci jëmi boppam rek mel na ni amul opposition waaye nag bu ñu xoolee rek poids bi ak kàddu yi nga xamante ne rek ñaareel kii di Thierno Alassane Sall dinay faral di ko bind moom ak Thierno Bocoum wala Pape Djibril Fall ak ñeneen ak ñeneen ñu daal di ciy yokk nag yenn journaliste néopolitique ku ci mel ni Madiambal Diagne Yoro Dia ak yeneen yi nga xamante ne rek ca wet ga la ñu falee ndax nag parti Pastef nag boo ko xoolee ba ci biir da ngay xam ne dara nekkul fa waaye nag li leer ba leer rek mooy vrai adversaire yi nag nekkuñu ci média yi nekkuñu ci réseaux sociaux yi nekkul tamit ci titre chroniqueur wala ci tiktokeur wala ay youtubeur waaye nag lu leer ba leer mel na ni rek cas bi nga xamante ne rek moom moo ñëw arrestation Bassir Fofana Abdou Nguer ak yeneen ku ci mel ni Badara Gadiaga parti Pastef moom ci jëmmi boppam rek même bu fekkee ne champion la mën nañoo jàpp ne champion la ci réseaux sociaux yi ci diiru ay at tey jii nag daat nañu gis ne rek leader bi di Ousmane Sonko mel na ne daal dafa ragal rek ku ko critiquer wala sax ku ko attaqué ñaareel nag day faral di génn di wax ci ay attaques yoo xamante ne rek ci réseaux sociaux yi lay jógee ko ndax kii di Sonko moom ci jëmmi boppam rek ñeme na nag lii di adversité nekk laaj bi nga xamante ne rek daat nañu koy samp ginnaaw bu ñu gisee ne rek moom ci jëmmi boppam rek partem bi nga xamante ne daat na koy jiite am na ci leen loo xamante ne rek mu ngi koy rëccu lu tax nag ba naga ni amul benn parti bu def réaction ci situation bi nu mel nekk laaj bi nga xamante ne daat nañu koy samp beneen laaj bi ñu samp nag moo di moom ci jëmi boppam naka lay amee majorité ndax kii di Ousmane Sonko rek dañ ko daal di beddi wala nag ay responsable yi bokkoon ci boobu les parti nag jamono ji ñu ngi yattaay yumbe bàyyi ko fa mu nekk laaj bi nga xamante ne daat nañu koy samp ak lépp lu mu ci munti demee moom ci jëmi boppam rek ma ngay joxañ baaraamu tuuma nag que ne yëfi daal dafa am clan ci seen biir maanaam ak parparloo dafa daal di am mu mel ni rek attaques yi nga xamante ne rek moom ci jëmmi boppam rek mu ngi koy daal di fësal dafa mel ni rek dañoo yaakaaroon ne rek moom mooy faral nag di ko commandité waaye action yi nga xamante ne rek tey ji daat na koy def mu ñeel nag répression bu kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye ci naka noonu daat nañuy gis ne rek commanditaire bi nga xamante ne rek moom moo daal di def nag yooyu les actions kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mel na ni rek bàyyiwul ko ci ay attaquam maanaam kii di Ousmane Sonko daal ñëpp lay songu mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ñenn dañoo daal gis ne rek yëf yi ab soxor la ndaxte nag ñu ci bëri dañoo daal di gis ne rek neexul ba neexul waaye Ousmane Sonko ku soxor la bu dee nag lii di baax ak sage Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko gën a baax moo ko gën a yaru du samay kaddu nag di xibaar bi nga xamante ne daal nañu koy fësal beneen faiblesse bi nga xamante ne kii di Ousmane Sonko daal dina koy am nag ci institution bi wuutee ak li nga xamante ne moom la ñu yaakaaroon ndax kii di Ousmane Sonko rek nekkul premier ministre bu am doole waaye acteur politique yeeg porteur de voix yëpp jamono ji nag daat nañuy laaj ay yoon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu démissionné bàyyee kii di Ousmane Sonko nag lii di bopp nguur gi waaye nag ci discours am dañoo daal di gis ne rek premier ministre bi dafa mel ni rek amul pouvoir yi nga xamante ne rek moom la ñu ko jagleel lu ci mel ni nag
pouvoir yi ñu ko jotoon a attribué moom Ousmane Sonko ndax moom mooy premier ministre wala sax marge manœuvre bu limité ci attaques yi nga xamante ne rek jot nañu ko def daat nañu gis ne rek moom si jëmmi boppam rek daat nay xamle que ne amoon na ay chef de l'état yoo xamante ne rek amoon na ay alerte yuñ ca def waaye ba naga ni kenn gisul laaj bi ñu samp nag mooy naka moom si jëmmi boppam rek la mën a dakkalee nag li nga xamante ne rek moom moo nekk di xew mu nekk tamit ay kaddu yoo xamante ne rek daal dinañu koy fësal ci naka nu ne daal di àddu nag wax li nga xamante ne rek moom la ñu daal di samp nag ci taxawaayu premier ministre bi nga xamante ne rek dafay yaakaar ne bu nekkoon président de la république konoon attaque yi nga xamante ne ñu ngi ko koy attaqué nag dafay jeex ndax kii di Ousmane Sonko dafa bëgg a wax ne rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag na mu toogee dafa nekk ci emprise du chef de l'état ak lépp lu mu ci mën ci doon rek kii di Sonko daal dinay fàttali que ne mag kenn ci ay technique ak ay système yi nga xamante ne rek tey jii daal dina koy am ngir soliwante lii di chef de l'état ak base politique am bi ko wër mu nekk ay nit yoo xamante ne rek dañoo daal di gis ne rek ñoom ñooñu nag des nañoo maîtriser li nga xamante ne moom mooy appareil bu état laaj bi samp nag mooy ndax kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkul ne dañ ko bëgg a écarter rek ci boobu les bases ak lépp lu mu ci munti demee comme nañ ñu ko daal di xamle discours Ousmane Sonko nag daal dinay fexe daal dinay def tamit wala sax daal dinay déggal chef de l'état moom Ousmane Sonko nag daal dinay àddu rek wax ci cadre parti bureau politique bi nga xamante ne amul succès ginnaaw bu mu gisee ne nag moom leader parti Pastef bi que ne doole bi nga xamante ne rek jot na ko am nag ci ilimaanu jëwriñ bu njëkk bu mu jiitee moom moo tax nag mu daal di porter rek li nga xamante ne moom mooy presse bi comme espoir ngir ñu dégg ci diggante ligne bu Sonko dafa mel ni rek dafay daal di accuser Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne dafay protéger boppam daal di bàyyi moom ci jëmmi boppam Ousmane Sonko nag ñu koy attaque buñ ci yokkee réaction yi nga xamante ne moom moo tukkee ci yooyu les décisions ak justice bi nga xamante ne rek tey jii dossier bu doxoon ci digganteem ak kii di Mame Mbaye Niang ci diggante bu mu nekkee woon ci opposition bi dafay daal di wane ne rek kii di Ousmane Sonko nag doole ba mu amoon moom premier ministre mel nañ rek kii di Diomaye Diakhar Faye nag ca wetam la bëggoon a nekk maanaam ci wetu Bassirou Diomaye Diakhar Faye la bëggoon a nekk wala sax ci place am ndax moom chef gouvernement bi nag tey jii bu fekkee ne yëpp moom moo ko daal di aakimoo mu ñeel certains secteurs yi yu mel ni wàllu administration wàllu économie agriculture ak yeneen mel na rek ci discours am nag li nga xamante ne daal moom mooy demanam da ko daal di rëcc rawatina nag wàllum yoon ak défense sécurité waaye daal nañu gis ne yenn nomination yi looloo waral nag moom si jëmi boppam rek mu daal di aborder sujet parti état bi nga xamante ne rek ne nañ moom moo nekk patron lépp ci naka nu ne nag mel na ni kaddu yi nga xamante ne daa jot na ko yëkkati daal dina koy dëggal nañ ma bàyyi ma jiite ndax su ma nekkoon fa mu nekk message boo xamante ne rek jagleel na ko njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye nag mu mel ni rek kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier ministre ba mu soxla woon ak ba ñu ko indil daal comme yàlla ak may yàlli mu mel ni rek kii di Ousmane Sonko nag dafa daal di teg bët fauteuil bi nga xamante ne moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di toog du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi di dara bañ leen raw